mbokk yi nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen a raw ki nga xamante ni nag mooy Rox xëy na di recadrer ki nga xamante ni mooy Adji Mass bi ci paree nag mi ngi jox ay conseil ki nga xamante ni mooy awo suñu bu Télécom Mame Diarra ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi. dalaa metti man dama lay wax dëgg rek te yàlla tax amanteetuñu numéro téléphone mais comme ci TikTok bi nga ko defee fi laa lay waxee nii bàyyi sa yi ngay def te nga liggéey sa liggéey mais foo taalee rek maa ngi gërëm diw te yow ñi ngay gërëm ñoom affiché wuñu la jooja mi ngay gërëm tout le temps man gisuma jooja toogandoo ak yow jooja mi ngay gërëm tout le temps def na fi anniversaire am gisuma ko mu invité la jooja mi ngay gërëm chaque jour musuma la gis place am nii ca immigration ba mu invité la mu toog chaque jour buy ñëw ay xaritam yow ñi nga bëgg a jël arme de guerre ñoom ñëpp a ngi puus est-ce que doo focus nag ci sa bopp nga jaay sa jaay liggéey sa liggéey def sa ambiance ba nga doon def nit ñi ree parce que yi ngay def ni yaa ngi bëgg a waye di ma chérie mais lan la nee nga yow dañ laa bàyyi kay nga gën a yokk nga gën a avancé nga gën a dem sa kanam yow kay liggéeyee sa liggéey kay nit boo ko bàyyee doo ko mentionné doo ko gaaruwaale nit boo ko bàyyee doo ko mentionné doo ko gaaruwaale bu dee bàyyi nga nit ki dëgg te bàyyi bi mu la bàyyi mettiw la doo ko mentionné doo ko gaaruwaale mais léegi da nga dem ba da ngay yàq sax sa joie de vivre bi nga amoon sa kanam dafa amoon joie de vivre mais léegi sa kanam joie de vivre bi dem na kanamu rancunier nga yor léegi te yoroo woon kanam googu est-ce que kon doo arrêté na nga focus nga liggéey sa liggéey te nga génn si ay affaire ay laalaakeek ay tim savon ak ay yooyu parce que coow li fay na jeex na ku nekk yaa ngi liggéey sa liggéey ku nekk jaar nga sa yoonu bopp ñun ñu ci doon wax sax waxatuñ ci parce que nit mënoo dëkk di jël ci benn coow parce que nit bu yàggee ngay wax ci moom tout le temps faalewu la bu yàggee nit ñi dañuy dëpp carte gi ne yow yaay acharné wu si moom nit boo waxee sa fulla boo ci pare nga ci comprendre nga mais mënoo ñëw chaque jour bu jot heure boo ñëwee nga diñu sulli loolu man mii ñu ne woon maa ko indeek maa ko def lii ak maa ko def laa dañoo wax ba sonn waxatuma ci jàll ci sama leneen tey fàtte nañ ma est-ce que kenn da cee ñëw nii di wax naa ni est-ce que man dama génn leeral ni naa lay mujje mais maa ngi dégg nga naan xale yi nan laa leen di def man aada xam naa ay waxam parce que aada dafa insister ci xale yi kon déjà yow xale yi da nga leen a bëgg a jox seen papa mais boo defee loolu di nga waye di bu la dara jaral loolu waaw yow nag yaa nekk sa cëggal guy yaa xam da ngay dellu yaa xam da nga pare ci sëy bi parce que fi mu toll nii à tout moment kenn xamul mais nit da ngay jël sa gaatu doom parce que sa doom yi dañoo tuuti bu dee ñun ñu yor ay doomi góor sax ñun ñoo nanguwut a joxe waxatuma laa ak yow mi yor jigéen. waaw léegi pension alimentaire est-ce que moom dafa sëy ci këyit xam nga lii moo tax mariage civil dafa baax moo tax day leen dem mairie dafa baax def mariage yor say papier mais mariage u jàq yi ngeen di def dañ koy def en tant que diine mais mariage u jàq fii Europe sax validé wuñu ko dañ naan nekkaale la waaw dañ naan nekkaale la il faut que nga dem mairie ñu xam ne yow mi ñu doog laa madame temps il faut nga dem mairie ñu doog laa woowee madame temps moo tax fii ci Europe bi ñu bari ñu ngi naan dañoo am jëkkër ñoom seen am jëkkër ñun ci sénégalais yi ñoom ci lañu am jëkkër mais boo xoolee ci seeni këyit célibataire la bu tabaski jotee des fois ñu sol mën naa ne amuñu woon lu ne gaañ mais nag liñ daan manqué tam du bari waaw kon jigéen ju di yor ñeenti doom ba ñu màgg ba am jëkkër ba ñenn ñi am sët ak ñooñu nit dangay nangu responsabilité mais nit ki doo jékki saay rek ne responsabilité bi mënuma ko doom foo nekk mën na faa nekk doom pantere boo ko amee mën nga koo bokk ak moom mën nga yor fukki doom dëkk ak ñoom si benn pantere day yaatu parce que dañuy support dañ lay comprendre dañuy xam ne lii moo fi nekk lii moom la ñuy dund peut-être dinañ dem ba dinañ génn ci situation te loolu booy xool fii ñu bari vécu nañ ko Sénégal am na ñoo xam seen papa yaru leen seen yaay moo leen yar ñu nekk ak seen yaay ci ay moment difficile même bu dee ndëstan tëdd nañ fa naan nañ sombi ak seen yaay lekk nañ gerte ak seen yaay te tey jeex na ñu ngi koy nettali parce que xale bi du continuer di nekk xale mais man dama contre
que nga divorcer rek naan am sànni naa la say doom dem naa waaw loolu jigéen bu baax du ko def loolu jigéen bu baax du ko def parce que boo ko defee day mel dangaa bëgg a mbal Darf ich aufmachen? yaa Eine. yaa